bismillahi mbokk yi nga xam ne yéene topp diwaan bi nga xam ne mooy almuqayyada ayatul quraaniyati tey ñu war a susee ak yéen allahu xayra man rajaahu raaji wa jaada bil idqaali wal ixraaji lii qaada ma farra ilayhi naasu wa farra minni durru wal xanaasu rafaxani raafiu duuna qafdi wa qannaha ila cidaaya qafdi xamma cidaaya man lahum makaarihi saaqa wala asaalu xayra jaarihi yaskuru kulli laahu liljinaani wa birrida anil asaa axnaani muhammadun sala alayhi laahu fi hisbihi kulli bihi axlaahu. Sëriñ Tuubaa nee na allahu yàlla xayru man mooy ngën ci képp koo xamee ne raaji dana ko yaakaar rajaahu aji yaakaar nee ne ki gën ci ku ñu yaakaar mooy yàlla loolu waxin la waaye yàlla rek a mat a yaakaar waaye xam na ne doomu aadama léeg-léeg ak matériel dana ko dab muy yaakaar mormu doomu aadamaam loolu bëri na waaye ca dëgg-dëgg moom yaakaar yàlla rek lañ ko war a def kon amul kenn koo xam ne moom la ñuy yaakaar wëlis yàlla de yàlla rek lañ war a yaakaar waaye doomu aadama doxadigim doodee tax léeg-léeg nga gis koo xamee ne jàpp ne diw moo yore wërsëgam diw moo yore xam-xamam diw moo yore nangam bu ko topp du ko am te fekk lépp mu ngi baykoo ci suñ borom mi nga xam ne tëlifu dara te du manqué ku mukk day gën di mat dafa mat sëkk mu borom bi subhaanahu wa taala ci ay meloom ak i jëfam ak jëmam lépp dafa mat kon yàlla rek mooy ki nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci waxtu ne jaamu gi ñuy jaamu moom la ñuy yaakaar allazina yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna suñ borom ne ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom ngir ragal safara ak xemam aljanaam ja ca dugg ca kon yàlla rek la ñuy yaakaar bu dee xemam dugg aljana yàlla lañ ci yaakaar bu dee ragal safara yàlla lañ yaakaar mu musal ñi ci kon allahu yàlla xayru man mooy ngën ci képp koo xamee ne raaji aji yaakaar ji rajaahu dana ko yaakaar de aji yaakaar ji daal ku muy yaakaar ka ca gën yow mu dem làqutu ci yàlla rek bu yaakaaree yàlla mel na ni aajum yëpp faju na amaa bu yaakaaree mbindeef nag aajum yi mën naa bañ a faju waaye bu yaakaaree yàlla rek aajum yëpp faju na ndax yàlla dana ko jaaraleel xaajum boobu ci mbindeef yi ñi man ko koo jox ci joxulu yomb te du ci sonn waaye bis ba yaakaaree mbindeef rek day daw topp leen comme ni nga xam ne doomu aadama bu toppee adduna noonu la koy tax a jotee adduna day daw su ko defee ne ku ko topp ku ne doo ko jot ku topp buur itam noonu la mel buur bi dalay daw doo ko mos a jot boo toppee yàlla nag tabaarkalla am ñëpp loolu mooy li mat a am mooy li mat a bàyyi xel wajaada tabinaw moom yàlla bil idxaali ca dugub ga ca sattaxlu ga ca tabbi dem ca géej ga wal ixraaji ak génn ga yàlla may na ma dugg ci dëgg ci tukki bi génn ci dëgg ci tukki bi loolu mooy waxul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxrija sidqin de suñ borom may na ma dugg ci jàmm waaye suñ borom may na ma itam ma génn ci jàmm yonentu waxoon naa leen sëriñ bi da ko donn ci ay jukko yoo xam ne kenn xamul nu toll de lépp rek ngir donn gim ci donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam màkk bañ ko fi génne dëgg lañ ko génne bu muy dugaat màkk itam te fatu màkk itam dëgg moom la fa daal di dugaate te booba am na pouvoir boo xam ne ñun ñëpp not na leen ñoom waa Màkka bañ jàpp ne yonente bi day dal ci kaw Màkk ngir xeex ak ñoom yonente bi na leen lan ngeen foog ne moom ma laa leen di def ñu ne ko yow de ku baax la dooyu mbokk bu baax la yonentu na leen antum tulaxaaw yéen waa Màkka ñëpp boyal naa leen yi ñëw daan fitnaal ci njëlbeenu lislaam ba yàlla wàccagut ay xare baxal naa leen bis ni ki tey ci rek ñu bëri tuub nañ xërëm ñëpp daanu nañ waxul jaa al haq wa saaqal baatilu mel baatila kaana suuqan kon dëgg diñ ko génnee fa rek dëgg moo dellu dëkkaat moo dellu dikkaat Màkka bi mu dikkee Màkka itam fekkoon fa xërëm yi fa nekkoon ca cosaan dëgg googu moo dellu màbbaat lépp moo tax nga jàng ci beneen ay alquran suñ borom ne dëgg fépp fu mos a dem doonte caaxaan nañ fa ay junne xat bu fa dëgg demee day mel ni caaxaan mosut faa nekk ndax dafay yàqu de ndax du dëgg de bal naqsu bilaa xaalal baatili fa yanmuquhu fa isaa wa saayiqun walakumul waylu mimmaa tasifuuna mooy xeet yañ daan melal naan mooy yàlla di ko sujjootal ci ay waxtu yoo xam ne dañ ko sàkk di ci sujjootal xeet yoo xam ne mënuñ leen di fegal lor
manul leen di jox njëriñ wala nga ne lor lan sax la leen di gën a defal ci jëriñ leen ndax yeddu xoon la moon daru aqu mina fi la bisal moo law la bisal asilu kon buñ ci taxoon da yàgg wa jaada tabina bil idxaali ca tàbbi ga wala ixraaj ak génn ga yàlla dugal na ma tàbbi ca géej ga waaye nag dugal na ma itam ma génn dégg nga loolu moo waxoon ca barsax rek yàlla faat na ko dafa mel ni bi nga ko dugalee ci géej gi dafa mel ni ku dugg biit barsax moom barsax da ko tuddee géej moo tax moom amaatul beneen barsax wala dootul faatooti ndax lañ ko waroon a faat métti te dee ga waroon a yëg la caaji yëpp ci biir géej gi la ko yëgee amma tani xataa daxaltu barsaxa dégg nga wala yaaku an kulli soo in barsaxa danga ma may nag lépp loo xam ne lu ñaaw la danga ma dox sama diggante ak baaraas ba nga xam ne du ma ko gis moo tax noonu la tàgge woon moo tax moo wax ne mawtula si na kaa bu dooni baddalu min mawti nafsi maan xaani jeddalu la ma waroon a faatu gaa yi mu yëggoon ci géej gi ñoo ko faatu man doonu kuy faatu kon coono boobu moom la ko yàlla fayee de xaada womat na lii jëme ci maa la nga xamee na farra dawoon na ilayhi jëm ci annaasu mboolem xëyti nit ñi annaasu nag ni ko suñu blaat di firi rek képp koo xam ne bopp bi daal mang ca kaw tànk yaa ngi ci suuf annaasu lañ koy wax kooku moom yéeféer génnut pël ba wolof ba tukulóor ba séeréel ba koo mën a doon rek ci annaasu moo tax yàlla buy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Màkka danaan ko yaa ayyuhan naasu ubudoo waaye amonoo yi nag ñi ngi wàcc dëkk bee di Madinatu Munawwara yi ci ëpp foofu lañu wàcc bu dee nag Màkka da doon woote tawhiid moo tax da doon woor rek ne yéen nit ñi waaye waxul yéen ñi gëm ndax boobu ñu jot a gëm boobu bërigul waaye nag ba mu demee Madina nga xam ne ñu jot a gëm bëri nañ mu commencé nag yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñu gëm ba noppi nag doog leen di diggal lam leen digal bu jeex kon yàlla womat na jox ma mboolem la nga xamee ne nit ñëpp dañoo dawoon di kuuti nit ñi nag bu ci génne kenn ak képp ku mën a doon rek jàppal ne wax ji ci la dugg moo tax mu ne xaada womat na liy jëmee ci woon maa la nga xamee ne fara dawoon na ilayhi jëm ca anaasu nit ñi wa farata daw na mi nii ci man adduru lépp luy xeeti lor la wal xanaasu ak seytaane may njataakoon ba danaa baaxoy nit ñi lañ dogoon sol seen dàll di ko wuti ci guddi ak bëccëg yi loolee yàlla moo ko womat mu daw ñëw ci man iblis itam noonu la ma dawee ñimeetun ma ak lépp luy xeeti lor ba tey mucc naa ca xam nga ci xuupa jël li nga xam ne moo lekk ci loxo nit ñi te nit ñi kenn mënatu laaloo loolu jafe na de jafe-jafe la am na xeeti alal yoo xam ne boo ko yoroon rek waxuma la sax li nekk ci loxo nit ñi mën nañ laa catu nga ñàkk sa bakkan loolu yëpp mën na la cee dal waaye ki nga xam ne nag nee na moom li nekk ci loxo nit ñëpp suñu borom jox na ko ba noppi fegal ko seeni lor jaawastu naasi wa maa fi aydi naasi illaa rabbi naasi dégg nga dina jégg naa nit ñi dem ci yàlla muy borom nit ñi dégg nga ba ma demee itam axtaani nafoo naasi wa kafaani duru naasi joxoon ma mboolem njëriñu nit ñi fegal ma loru nit ñi kon kooku saytaan itam noonu la ko doyee moo tax mu ne fara daw na mbir yi ci man adduro lépp luy xëytu lor ko naasu ak saytaane may njattaakoon bi ci turu saytaan yi la dégg nga day jax-jaxe dënnu doomu aadama ji rafaani yëkkati na ma araafi yàlla muy aji yëkkati ko ji doona xaf di ci lur may suufe waxat naxaata mbir moom jublu na xaf di sama suufe ilaa ay daay jëm ci samay noon de yàlla muy aji yëkkatiku ji te dara du ko tiim dara du ko jot yëkkati na ma te dootuma suufe mukk su fekkoon na damaa war a suufe yàlla sama noon yi la suufeel ñoom ñëpp ñi ma jamono wante gàttal na leen suufeel na leen kenn dootu yëkkatiku waxoon na xaa jëmale na xat bi sama suufe ilaa ay daay jëmee ko samay noon de su ma waroon a suufe yàlla jël na suufe ko yéen ko noon yi su ma waroon a faatu yàlla jël na faatu ko yéen ko noon yi su ma waroon a bon yàlla jël na bon nga jox ko noon yi léegi man li ma dese rek moo di ak yëkkatiku daraja rek darajati taxaloo walay seftan xatil waman naha minal wara xam di xafil de dégg nga nee na sama daraja day yéeg si taxaloo day yëkkatiku rek du am wàcc mukk du suufe mukk dégg nga amaa xaar na dégg nga amaa kaaraangel dama xeddaay ci samay noon man yàlla bi nga xamee ni makaarihi sama naqar saaxam màng na ko lu mu ko puseen kaw de wala asaalutu duma dañ mu ko xayra jaari yi di ngën ci ak dëkkaale moom borom bi subhaanahu wa taala yàlla mi nga xam ne moo ma defal kaaraange ci samay noon ba kenn dootul ma ci mën a lor moo jël lépp lu ma doon naqari ci sama xol lu ma doon naqari rek suñu borom jël na ko këpp ko ci kaw samay noon ñoom ñëpp ñu ànd kook naqari kon man dara naqaratuun ma de noonu ñooy ànd ak naqar waaye man dara dootuma naqari
kon bu dee sama suufe bu fekkoon war naa suufe yàlla këpp na ko ci kaw noonu su fekkoon am naa benn naqar yàlla xaar na ma ba mu mucc ci noonu mu jël naqaru këpp ko seen kaw te du ma dañ mukk di ngën ci dëkkaale gi yàlla de mboolem ku dëkkaale gi yàlla man sëñ Tuubaa maa la fi ci kaw yeskuru dana sant ku nit sama lépp allahu yàlla lil jinaan bi kër may tabal jina mu mel ni wax yi mu lay wax yëpp ci biir xasida gi day sant nga jàpp ne day ndamu mu ne déedéet sama lépp day sant yàlla ba kër may tàbbi aljana ba ci aljana yi sax du ma dañ mukk di sant sama borom subhaanahu wa taala de ndax lu ma defal moom la defalul kenn te la ci jiitu mooy def ma alhamdul qadim jaam buy jaamu yàlla buñ nangu ak njaamu waaye kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ nangu ak liggéey kon yeskuru dana sant ku li sama lépp allahu yàlla lil jinaan ba kër may tàbbi aljana wax naa ni te doy loo na ma anil asa wolis lépp luy lor de biri daa ànd ko ngërëmam de yàlla manuma koo ñàkk sant ba kër may tàbbi aljana ndax doylu loo na ma ca moom fu ma toll itam daf may gërëm te lépp luy lor moomu ci musal dàqal ma ko moom borom bi subhaanahu wa taala de moo tax ma ne wa ax naa ni doylu loo na ma fa moom lii daa ànd ko ngërëmam xanil asa wolis lépp luy xeetu lor de bu ma jegee mukk ngir dama ko jox sama bopp ko dëkkaale gi yàlla kooku lor jeex na ci yow muhammad sala yàlla julli alayhi ci moom allahu yàlla gis bii mu ànd ko kuréelam ba Muhammad mi nga xamee ne ku lii sama lépp axlaahu dana ko yëkkati de bii ci tagg yi nga xam ne moom laa koy tagg ak julli de nee na yonent yàlla Muhammad yàlla na yàlla julli ci moom moo kuréelam bi di saxaaba yi yonent bi nga xamee ni sama lépp da koy tagg ci kañ ko di xamle dara jam di ko yëkkati ci waxtu ne moo tax mu ne Muhammad mi nga xam ne ku lii sama lépp axlaahu dana ko yëkkati bii ci tagg yooyu ma ko tagg ak julli de kon nag yàlla na yàlla sax di julli ci moom moo bu waa këram ñëpp ak saxaabaam ya muy kuréelam ba de subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga maa yi si woon walis lépp loo xam dañu ko melal ci ay doom ak i jaaju wasalaamun jàmm alal mursaliin yàlla nekk ca mboolem ku yàlla mosu yónni ña walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin moom muy borom bi néef yi gannaaw bokk ci digg jeexee mu tëjee ko ne tudd naa sell ak yàlla muy buur moom muy borom tedd nga walis lépp loo xam ne ñi ngi ko melal ci ay doom ak i jaaju sëril naa ko ndax yellut ca moom jàmm yàlla nekk ci mboolem ku yàlla mosu yónni melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel yàlla muy borom bi nit boo ko déggee rek mooy soo ko waxee sëril nga yàlla lépp loo xam ne yellut mustahil la dafa jomb ci jëmmu jë waaye ràngal gu ko lépp loo xam ne yell na ca moom moo xam ca la wëy wala ci li teew ci luy ñëw lépp ràngal nga ko de mu dugaat ci geneen xasida bismillahi sos na ma sama waxtu ci turu buur bi arrahmaani buur bay xewala kon bépp ñu ndépp ci àdduna arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira tàmbalee na ma ci turu yàlla mi nga xamee ni mooy kii xewala kon bépp mi ndépp ci àdduna waaye tey aji yërëm ku soob ci àllaaxira suratul fatihati safon aatin wala safon ayatin dégg nga de moom la waroon a bind waaye dafa mel ni dafa jum ne safon aatin waaye safon ayatin daa mel ni bokk na ci yàgg sax makkiyatan ko jug Makka la wa madaniyatin ak ko jug Madina mu ne suratul fatiha juróom-ñaari aaya la juróom-ñaari aaya yoo xam ne li mu làq yépp daanaka mbuuti alquran yëpp mi ngi ci biir de boole mbuuti alquran mënoo waxtaanee alquran te waxtaanee woo fatiha boo waxtaanee fatiha waxtaanee nga alquran yëpp boo waxtaanee alquran yëpp te waxtaanee woo fatiha waxtaanee goo benn ndax njëriñ yëpp mi ngi ci fatiha gëneel yëpp mi ngi ci fatiha ñaari yoon la wàcc kon Sëñ Tuubaa leeral na ko doon nañ ci laam-laamee ci netti luy bëri ndax benn yoon la wàcc ca Makka ndax am nag dafa wàcc Madina dégg nga de Sëñ Tuubaa neen ñaari yoon la wàcc moo tax ñenn ci borom xam-xam yi lu tax ñu ne mooy sapon ayatin dañ ne mooy sapool masaani li suñ borom waxoon na ko wala xadaatee naa ko sapaan minal masaani njëgam Quraysin bu ko xool liñ la jox moo gën njëgam Quraysin mi te mooy Fatiha ñi ne kon lu ñu wàcc la ñaari yoon moo tax ñu tuddee ko sapool masaani dañ ko wàcce Madina te la wàcceet ko Makk ñu ne déedéet ay junne dañ koo bamtu loolu moo tax ñi koy wax sapool masaani juróom-ñaareel lu ñu juróom-ñaareel dégg nga juróom-ñaari ay yoo xam ne benn bu ci nekk dañ koo bamtu ci biir waaye lu ci mënta ko am Sëñ Tuubaa nee na saar la woo xam ne njëkk naa wàcc fa nga xamee ne mooy Makkatul Mukarrama dégg nga de waaye dellu na wàccaat fi nga xam ne mooy Madinatul Munawwara de ndax Makka foofu lañ ko joxee julli te foofa daan nañ julli di ànd ak Fatiha
bi ñëwee Madina itam ñi dellu wàccaat ko kon julli moom ca Màkka lañ ko farataale ci moom gannaaw ba nga xam ne suñu borom yónni na ko ba mu am fukki at ak benn am ñu ne fukki at ak ñaar ci lu ko yàlla rañaane la yéege ko asamaani juróom-ñaar daanaka at miñ wàcc ci moom julli ma ca toppaat rek man ngaa wax ne ci la dem Madina gàddaay kon suratul Fatiha sapon ayatin juróom-ñaari aaya la makkiyatan ko jug Màkka la wàcc na fa wa madaniyatan ko jug Madina la wàcc na fa wala xadaatinaaka sab'an minal masaani wal qur'aanil aziim laa tamudna aynayka ilaa maa mata'naa bihi azwaajan minhum gis la suñu borom nee na ko Quraysin alal juñ yore lu muy bëri bu ko xool mukk liñ la jox moo gën mukkut liñ la jox moo gën te muy juróom-ñaari ay yi di Fatiha léegi nag sëriñ bi moom lay wax dafa am lu mu ciy leeral waaye nekku ne da koo tënkee jëmmi li nga xam ne mooy xasida gi ñuy bëgg a dugg si mu ne sabaxtu lillahi bi xayri kufri wa qaadali bil fadli xayra sifri sabaxtu sàbbal naa lillahi ñeel yàlla bi xayri kufri ci lu dul benn weddi ci lu dul benn sul jëf wa qaade woo matal na lii jëme ci man xayra sifri ngën ci ay xiwal bil fadli ci gëneelam dina sàbbal naa ñeel sama borom subhaanahu wa taala di ko sëril lépp loo xam ne yellut ca moom de di ko ràngal lépp loo xam ne yell na ci moom ci lu dul ak sul jëf du ma ñàkk sàbbal yàlla mukk yàlla dafa digle ñi di ko sàbbal moo xam ci xëyi la wala ci ngoon yi wala ci bëccëg yi yépp digle na ko de moo tax subhaanallah loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def saa bu jullee ci salawaatul xamsi yépp daan ko def lu mel ni fanweer ak ñett am ñu koy def fukk ak benn lim bu ci waaye man rek di ko def saa bu jullee subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa huwa allahu akbar nee na mooy ahabul kalaami ilallahi maanaam wax ju yàlla gën a sopp ci mboolem xeeti wax yi ci koo xam ne dana ko wax saa boo xamee ne fajar jot na ba jant di fenki muy subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa huwa allahu akbar muy juróomi baat yoo xam ne dara lu ko ëpp ngëneel ndax ku koy wax ku ne bu yow ma la xayaamee say yiw day bëri ba benn malaaka du ko peese duñ ko peese ci bëskil mukk te xam ngeen ne jëf moom bu fekkee mënuñ koo peese wala peesuñ ko rek mooy borom am na yaakaar kon la jëm mooy fa nga xam ne mooy aljana de kon baat la yoo xam ne boo koy wax woyof na ci làmmiñ waaye lu diis la ci balaas xajut ci balaas de kenn du ko peese ci natt kon sàbbal naa yàlla ci ruut ak weddi yàlla womatal na ma ci ngëneelam gën ci ay xéewal ci waxtu ni ak sifru mooy xéewal lay tekki foofu bokkut ak safar bu fekkee dañuy kasra miim gi du tekki safar du tekki tukki waaye sifri la bu doon sàggi nga xam ne dañoo fata siin su wow si mooy tekki safar buy tekki tukki waaye sifri du tekki safar bu fekkee dañuy kasara li nga xam ne mooy siin su wow si kon xéewal lay tekki ay may yi nga xam ne suñu borom defal na ko de yàlla womatal na ma ngën ci ay xéewal bi fat li ci ngëneelam de wala dëdduna xedaay samay noonu di si waaye daw jëm ci ku doon man abadan ba faw bi tar di baqin ci dàkku yàlla mi nga xamee ne mooy ki fee sax ba faw te du faatu xayru muxnin mooy ngën ci aju doylu loo ku ko neex fa moom xobi daa kook jaamoos ma ko de samay noon ñoom ñëpp wan nañ ma gannaaw dëddu nañ daw kenn dootul ma ci jublu mukk kan moo ko dàq yaa ko dàq mu ne déedéet yàlla mi nga xamee ne moo tudd albaqi moo tudd almuxni mooy ki fi sax te du faatu mooy xool jàmm bu ko neex doylu loo ko fa moom ba du soxlaal daray kenn yàlla moo ma dàqul mboolem samay noon ñi daw ci ma fi de yàlla mi nga xam ne moom rek la ñuy jaamu te moom rek laa doon jaamu doylu ci moom mu dàqal ma samay noon kon nit ki bu saxee ci jaamu yàlla wakiilu ci yàlla rek ay noonam jarul muy sonn yàlla ci bopp moo koy dàqal xaajet yëngal na dégg nga dee xasaayid day samay xasaayid min xaami asas li ko tàmbalee ci xaama asas at mi ma sanc yoonu murit mooy 1301 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de xuloo bi jundi rabbina xooli soldaari sunu borom yi xaama masas ci xaama masas de nee ne sama xasaayid day yëngal li ko tàmbalee xaama asas 1301 at mi Maamor Anta Sali wàcc liggéey at mu ci topp at ma mucc la woote yoonu murit ca Mbàkke Kajoor ci ñetti luy siiw yooyu nee na nag xasaayid yi ma taalif ba 1340 at moom njaarim la ko fekk de mooy at moom woote màggal gi 1339 at mu ci topp loolu mooy masas de masas mooy 1340 miim gi 40 la siin su tooy si 1000 la siin su wow si 300 de mooy 1340 booba mooy ñaareelu at ci bi mu woote màggal gi de moo tax mu ne li ko tàmbalee asas li mu fi taalif ci ay xasiida ba masas
1301 ba 1340 lépp day yëngal day tooyal xoli soldaar yi malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi suñu borom te kenn xamu nuñu tollu de sama borom nee na wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa wa maa hiya malaaka yi kenn xamul seen li bi num tollu Sëñ Tuubaa nee na bu ñu wàccoon ci kaw suuf di xëccoo tepp suuf dana am ñoo xam ne dañuy ñàkk kon kenn xamul nuñ tollu ñooñu kon ñoo ëpp mbindeef fi fuuf xaajat yëngal na xasaayid yi samay xasaayid yi ma taalif min xaami asas li ko tàmbali xaama asas 1301 yëngal na xuloo ba jundi rabbina xoli soldaar yi sunu borom yi ama masas ci li nga xam ne mooy ama masas tartibu aayilaahi xaadali suwar wasaanani an kasalin wa an xawar